aja mbokki internet yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar tey ñoo ngi fi nga xamante ne moom moo di Tëngéej kan moo am combat ñu ne duubal bu jagle doomu ñoom baato bi tey jii nii dañoo ñëw pour soutenir ko am na champion yu fi nekk yoo xamante ne ñu ngi jóge fi nga xamante ne moom moo di Sokone léegi ñu war a ñëw fii nii jéem a dem laaj leen ba xool nan la ñuy préparer combat bi nga xamante ne moom moo di duubal bu jagle accandu gaay nañ leen dem champion yaa ngi nii ñoo leen ñu wax ak gaay ba kan ak kan nañ ñu salaamaaleykum grand ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziar bu baax tur bi naka la Babou Sarr foo dëkk jagle lan moo waral teewaay bi fii duubal bu jagle moo am combat champion bu mag a mag bi waaw ñu ñëw teewal ko yi di ñaan ndam rek comme ni ñu ko doon defee rek incha allah yëngal su kii dem stade yëngal victoire ak jàmm ñu seen moom yóbbu ko Saalum ak jafe-jafe nan ngeen di waajalee combat bi waaw comme ni ñuy waajee combat yi passé rek lépp lu si war daal dañ ko def incha allah boobu soobee yàlla duñ bàyyi dara ah waaw di yokk ñaan nag gaa yi ñaanal ñëpp surtout waa jafe-jafe ak waaw ñoom baato yi gis naa ne waa ñoom baato yi macha allah wàcc nañ fi ñoom ñëpp ñëw nañu pour soutenir ki nga xamante ne moom moo di duubal bu jagle le grand champion de ñoom baato lan ngeen di wax ci loolu kontaan si rek parce que xewle bu la bàyyi sa yite ak nawet mu toll nii ñëw teewal la loo doon def benn nga ko war a def foofu Sénégal ñoom sant waa Arara Sokone ak ñu àndal waa ñoom baato rek waaw gis nañ fi ay champion yu bëri bari ñoo rek waaw xam naa bientôt dañuy doxantu rek dem ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi teew laaj leen préparation combat bi nan lañ koy waajalee ak yooyu nag ok merci Babou Sarr jërëjëf aca tourné aca gars yi ñëw leen gars yaa ngi nii ñu ngi teg seen ataaya di ataaya fi nga xamante ne moom moo di Tëngéej gars yi ziar nañ leen gars yi aca kon nañ jëlagum kaas yi aca ñoo ngi ziar gars yi ñoo ngi bëggee ñëpp aca gars yi lan moo waral teewaay bi fii le grand Sikam Faye Ablaye moom lañ dendal nii Sikam Faye duubal bu mag bi tey jii nii ñu ne le grand champion moo xewle laay lan nga ñu mën a wax ci waajtaayu combat bi xanaa di leen ziar rek di leen nuyu lu wér a wér a wér tey jii nit moom boo daggee sa yite ngir it nit yaakaar naa loolu rek moom teewaay gënu ko ndax nit bëgg naa ñëw tey ji xëy na yàlla ko see boole waaye daal ñu ngi ziar ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla nag ñun ñu nga xamante ni moo ñu fi dajale mu doon loo xam te ngëneel lay doon ci ñun bu yegg see ndax ñun ñëpp yaakaar naa ndam moo ñu tax a jóg incha allah yàlla defal ñu ko mu gën ci ñun ba boobaa ku nekk dellu suñu jóge te dara doo ko ci am benn jafe-jafe daal ci yoon loolu daal ñu ngi leen koy ñaanal laay gis nañ mobilisation bi gars yi jóge nañ Sokone ñi jóge jagle ñi jóge ci tund ñoom baato bi yëpp ñëw pour soutenir ki nga xamante ne moom moo di duubal bu jagle lan ngay wax champion moom fi mu toll nii moom yaakaar naa ne leen dong la leen mën a fayee mooy ngor ak fulla ak fayda li ci des moom moo ko mën a mottali ndax ñii moom jàpp naa ne seen yéene lépp mat na fi mu toll nii waaw ñun liñ ko ameloon defal nañ ko li des nag moom moo ñu ko war a mën a fayee mooy lan xool ba xam ñan ñoo topp ci ginnaawam ak moom fan la toll ba tax ñooñu war a mën a dagg seen yitte ngir moom ndax dèjà rek jàpp naa góorgóorlu gën a góorgóorlu waat daal kon yàgg na di ko def mais na gën a góorgóorlu daal moo ko war daal yaakaar naa ni demalul boppam dañ kaa yónni kon nag à tout moment rek war na di bëre waale nit ñi tamit loolu yëpp jàpp naa ne dañ kaa war a sant yàlla tamit du mën-mënam nag xëy na yàlla moo ko d'accord acalaay ñu jël ataayakat bi nee na Eumeu Sène Junior moom la bind ci yére bi Eumeu Sène Junior ñu ngi lay bége tur bi nan la Ibou Dramé foo dëkk Pakala Jarga tey nga jóge Pakala ñëw ba fi nga xamante ne moo di Tëngéej lan moo waral teewaay bi waaw ànd bu yàgg rek waaw ak mu nekk suñu mbër ñu fonk ko lool waaw moo tax ñu ànd ak moom di ko yokk doole ndeysaan wax dëgg yàlla surtout ma si campagne bi laaj waaw ànd bu yàgg la te ñoo bokk fu ñu liggéeyee ndeysaan wax dëgg yàlla moo tax ñun ñëpp ñu mobilisé pour ñëw yokk ko doole mais nan ngeen di waajalee combat bi actuellement nii actuellement nii waaw xanaa ut ndam rek parce que gis nañ waa koñ bi sax mobilisé wu nañ waaw koñ
ñëw fekk si ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo jóge ba diwaanu Sokone wala nga ne ñoom baat wala nga ne jagle. koñ bi sax ñëwaguñ buñ si kanam nii. nga xam ne koñ bi ñu bëgg dugal la. dèjà. bu heure añ jotee li nga gis ñëpp ñëw. préparé pour dem arène bi incha allah. incha allah. waaw yàgg nañu ko bégal nag. dañ bëgg mu yokk ko. incha allah. macha allah neex naay faral tamit. incha allah ok. ñuy ñaan rek yàlla may ko ndamu sedd bi. macha allah amin aca champion kon xam naa ba ci kanam. ok. ñoo ngi leen di bëggee di leen siyaar. yàlla nangu siyaar. sëñ bi tur bi nan la. Talla Sylla. Talla Sylla foo dëkk. fii Colobane Guy Mouride. Colobane Guy Mouride. fii nga dëkk. waaw. lan moo waral teewaay bi fii tey. waaw teewaay bi mooy ñëw soutenir suñu champion. Double bu jagle. waaw Double bu jagle doomu jagle doomu Tëngéej. waaw soo waxee ñaar yooyu rek daanaka tënk nga lépp ndax ci ñi ko xamul Double jagle la juddoo fa la yaroo fa la màggee waaye ay turandoom ay magam ay ñëpp a ngi fii nii Tëngéej kon moom du gan fii moom waa doomu dëkk bi la daal. macha allah looloo tax ñu daje fi tey ñëw soutenir ko may ko doole ko ñaanal yàlla suñu borom may ko ndam lu sedd guy ci kàttanu yàlla. mais fii nii ci koñ bi nan la gaay di waajalee combat bi. waaw comme niñ ko daan defee comme d'habitude rek ndax am na yeneen champion yu fi dëkk te ñoom niñ leen daan waajalee noonu la ñu waajalee mbër mi rek soutenir ko def en masse àndandoo dem yàlla may ñu ndam ci kàttanu yàlla baax yéen waa Mbouloum TV tamit bon ñu ngi leen suivre bu baax a baax a baax a baax ndax saa su ne yéen a ñu woon ay information yu leer ci arène ci lamb simple waaw ñu ngi leen di suivre bu baax a baax a baax waaw c'est une surprise nag bi ma la fi gisee bon te musuma laa gis nii jaxaran bi ma gisee Mbouloum TV fii dama am mbégte daal am fierté xam ne. waaw c'est normal Mbouloum TV daf fi war a teew parce que Mbouloum TV tey bu fi teewee mel na ni teewal na fi waa Sokone waa dëgg la dëgg la ak li ko wër yëpp. dëgg la je pense que ne bii mooy suñu première fois ñuy ñëw teewee combat. effectivement yàggoon nañ ko bëgg nag. dëgg la xam naa tey la ko yàlla dogal. dëgg la yàlla bu mu doon seen mujjante lu ñëw fii. amiin yàlla na dem ba ngeen ni présenter roi des arènes. amiin di ko jëlee fii di ko accompagner mu dem Sokone. di représenter tund Njombato bi yëpp. waaw yàlla mën na ko yàlla def. amiin yaa rabbi kontaan nañ ci yéen tamit seen présence di leen ñaanal yokkute dem ba mu doon ay télé boo xam ne c'est reconnu partout quoi. waaw ñu ngi leen koy yéene yàlla mën na ko yàlla def. vraiment kontaan nañ bu baax jaajëf yàlla li ñu gisagum fii daal dal na xel. ak sa jaajëf waay jaajëf ñu continuer xoolaat gars yi ba léegi rek. doyen ñoo ngi lay ziar. ñu ngi lay delloo ziar. mbaa lépp jàmm. waaw ñu sant yàlla bu baax. naka activité yi. ça va alhamdulilah. alhamdulilah. macha allah. doyen tur bi nan la. Moussa Ndiaye la. Moussa Ndiaye. yow xam naa ko bëgg a lekk nga rek. non sant ma Ndiaye dañoo joxe lépp quoi. Ndiaye nii moom lekk rek lañu bëgg. Moussa Ndiaye tey champion moo am combat. waaw suñu champion. waaye moo am combat. waaw suñu champion moo am combat. dañuy ñaan yàlla avant tout sax dañuy nuyu waa Mbouloum. oui. n'est-ce pas Mbouloum la. Mbouloum waaw. Mbouloum TV. waaw Mbouloum TV waaw. ñu lay ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm. amiin. yàlla yokk site bi. amiin mu doon ay site yu yaatoo. amiin. waaw di wax ne tamit suñu fi ñëwee tey fii dañ fee war a ñëw. ndax fii mbër mi suñu mbër la suñu doom la suñu rakk la suñu xarit la. mu doon nit ku baax. nit ku simple nit ku wàcce boppam. nit koo xamee amul sens interdit fenn fii ci koñ bi. non gis nañ loolu sax parce que sànq ba léegi ñu ngi gis moom mu ngi taxaw si koñ bi di waxtaan ak gars yi xam nga wàccee boppam ba maase ak ñëpp xale yi ñëw wër ko loolu rek fierté la. waaw moom nii la mel moom wax dëgg yàlla moom nii la mel parce que doomu dëkk bi la doomu koñ bi la xaritu koñ bi la xaritu dëkk bi la. mu doon nit ku simple nag man leen rek moo ma neex ci moom mooy dafa am reconnaissance ci doomu aadama. c'est très rare bëri di bëri sax mu ñëw di toog moom daf ma koo jaral parce que ni mu mel moom moo tax. dëgg la nit ku baax la nit ku baax nag mënut a weesu nit ku baax la wax dëgg yàlla nit ku baax mënut a weesu nit ku baax la dañ koy ñaanal yàlla may ko ndam combat bi tey dañu ñaan yàlla may ko si ndam lu seddu guy. amiin ba mu yëg ci kaw a kaw comme fi ko gars yi di defee ndax mérito na ko. amiin mën na ko tamit te it champion la. am nañ ci yaakaar bu baax a baax dañ koy ñaan yàlla defal ko jàmm. macha allah kontaan tamit si seen site bi tamit pour encore une fois. merci beaucoup merci. moom xam naa ne daanaka waxam du ci mën a bëri instant bi mu toll nii mais dina ci sànn ay quelques kàddu rek ñu waxtaan bi champion ñoo ngi lay ziar. waaw ñoo ngi lay delloo ziar bu baax. naka journée bi lépp jàmm. sant yàlla bu baax alhamdulilah. tey Double bu jagle ñu ñëw tey fekk bi nga xamante ne moom moo di Tëngéej koñam. waaw sama koña ngi nii. waaw
gis nañu bi ñu ñëwee gis nañu mobilisation bi gars yi commencé def te am na ñu ma dégg ñu neen dara xewagul. te gis naa waa koñ bi ñu ngi commencé mobiliser wu. waaw wax boobu ba léegi. wax dëgg fii moom koñ bi moom ay borom bu baax ñoo fi nekk quoi parce que dëgg moom soo fa ñëwee ñu yaatal rek dañ laa sas. waaw te fii moom damaa ñëw ñu yaatal ma def ma comme seen bopp kon loolu moom dañ koy sant yàlla bu baax mobilisation bi yëpp looloo ko waral waaw di sant waa Tëngéej bu baax rawatina fii Guy Murit di sant grand yi nga xamante ne ñoom ñoo fi toog yëpp waaw kii tamit sama frère la mbër la ñu koy wax Baye Waale di ko ñaanal yàlla ndam bi mu jógee yàlla na ko jig yàlla li ni ci kanamam yëpp doon ay ndam incha allah. amiin dugal combat bi nan lañ koy waajalee. waaw combat moom comme niñ doon waajalee yeneen combat yi rek waaw entraîné nañ def nañ li ñu war a def li des ñu bàyyi ko si loxo yàlla di ñaan suñu borom defal ñu ndam incha allah. lan ngay wax waa ñoom Badou. waaw waa ñoom Badou di leen gën a woo rek ñu ñëw jàppale seen doom parce que ñun amuñu fenn fu dul ñoom Badou kon dañ ñoo war a jàppale waaw loolu daal lañ am luñ ci wax nañ ñëw jàppale ñu bu baax parce que am nañ cër ci làmb ji incha allah te liñ am ci làmb ji dinañ ko jëli incha allah. incha allah waaw gis naa fi tam benn champion ndeysaan mu jóge ba Sokone ñu koy wax Arara ñëw soutenir la. lan ngay wax ci loolu. non Aras kooku sama frère la kooku moom dama koy bàyyi yàlla rek mu fay ko xolam parce que loolu moom yombul. mbër comme sa morom am combat nga déplacé wu ñëw loolu moom dañ ko ci santé bu baax waaw di ko ñaanal rek moom tamit dina ci kanamam yëpp doon ay ndam yu xamante ne yu sodi xol lay doon incha allah. macha allah ak champion kon li des ñu bàyyi ko ba. ok merci beaucoup waaw incha allah. yàlla na yàlla may. amiin yaa rabbi. macha allah ok merci beaucoup. tey bëgg. waaw daloo bëgg lu bëri. siyaar nañ la bu baax a baax. waaw fii la ëppee de. Ara lan moo waral teewaay bi fii nga xamante ne moom moo di Tëngéej tey. waaw teewaay bi li ko waral mooy ñoo jàppale suñu grand frère rek. waaw comme ñoo bëgg gox ñu jigee ñoo jàppale si ko dooleel ko quoi di ko ñaanal yàlla may ko ndam quoi. oui. gis nañ ne Double bu Jagle moo am combat nga bàyyi sa yite yëpp ñëw taxaw ko te nee nañ ma sax bi nekkul c'est la première fois ngay def loolu noonu. Double waaw ñoo bokk fu ñu jigee mun naa ne ñoo bokk ndey baay sax ndax bu xewlee damaa war a ñëw bu ma xewlee daa war a ñëw am na combat ma ñëw ma am combat mu ñëw yàlla defaat ma combat kon c'est normal ma ñëw quoi waaw ndax ñoo bokk fu ñu jigee. waaw gis nañ ne teewaay bi macha allah rafet na man dama koy rafetlu parce que tey di ñun yaakaar naa ñun ñëpp ay doomu ñoom Bato lañ ñun ñëpp yaakaar naa ne tey bu ci benn champion amee combat rek ñëpp dañoo war a jóg man damay kontaan ci mobilisation bi nga xamante ne tey jii nii moom ngeen def ndax gis naa fi Arara gis naa fi ay magam gis naa fi ay sikampayam loolu mu doon acte boo xamante ne macha allah acte bu nice la. waaw man ni ma la ko waxee rek ñun ñëpp ñoo bokk. waaw ñun ñëpp ñu ennemi quoi. te man bu Double amee combat dama war a ñëw by force moo amee combat daa war a ñëw by force ndax ñoo bokk fi ñu dëkk quoi ñun ñëpp Sokone la ñuy représenté ñoom Matam la ñuy représenté yaa ngi dégg dañ naan daal ñu tamit ñu am poids lourd te yàlla def na moom lañu jiital mooy suñu grand quoi ñoo topp si ginnaawam nag waaw di ko ñaan yàlla may ko ndam quoi ndam bu sedd gi amiin waaw ndam lépp Sokone la ñibbi quoi incha allah ndax moom bu amee ndam noonu moom am ndam mel na ni ñoom Bato waaw wala ñoom Bato Sokone waaw yëpp ñu am ndam ñoo am ndam waaw loolu lañ koy ñaan yàlla quoi waaw loolu moom képp ku nekk ci ñun rek war na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax waaw billahi ñëpp yow Ara ñu profité rek di la ci laaj ñaata combat nga amagum. man benn kese laa amagum de. benn combat nga amagum. mais ñu ma wutoon amaguma adversaire nag. amagoo adversaire. waaw ba léegi mënu ma am adversaire. ban message ngay lancé. waaw di lancé mbëri ne nañ ma jëlee taal tax. waaw wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ci promoteurs yi gis ngeen ko champion bi benn combat la amagum yéen a ñoo ko déggandoo fi mu ne nii soxla na combat. waaw nañ ko tëgalaat beneen combat ñu jox ko ci ay moromam mu bëre parce que benn combat la amagum te soxla na combat. waaw bëgg naa ko def dégg nga si gars yi jàpp rek mbëri nañ ma jël bu baax mbëri nañ ma jël. mbëri nañ ko jël waaw di bàyyi sóoraale dañ ma jël man mënu ma dara damay jéem rek. waaw ndax même mbëri instant dañuy tàmm ay mbër yu mbëri ñu bëral quoi proposé na mais mbëri yow d'accord ñu dañu jël ñu bëri quoi. am na ñoo xam ne tey jox nañ leen sa avance mais d'accord ñu wax dëgg. d'accord ñu quoi. loolu moom lu waral loolu nag. mais man moom ku ñu ma mënti booleel moom. damay bëri ak moom. incha allah waaw ku ñu ma mënti booleel damay bëri ak moom. waaw ca champion ñu ngi rafetlu teewaay bi. waaw bu baax a baax xam naa li des dañ koy bàyyi ba après combat bi rek. waaw incha allah waaw incha allah jaajëf garaam kontaan nañu trop. waaw bëggal ma ñëpp di bëggee waa Mbouloum TV ah. ok merci waaw sa kaw sa kanam rek. jaajëf ok merci. champion ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. tur bi nan la. Demba Sow borom Njoxoloxo. Demba Sow borom Njoxoloxo. waaw.
ñoo ngi lay bëggee bu baax di la siyaar Demba di la laaj lan moo waral teewaay bi fii nga xamante ne moo di Tëngéej tey. teewaay bi ba xanaa bëgg rek dañoo bëgg duubal moom moo ñu yëkkati quoi. waaw tey yeneen champion bi moom moo am combat ñu gis tey waa ñoom Baato yëpp mobilisé wu ñëw fi nga xamante ne moom moo di Tëngéej lan ngeen ñu mën a wax ci loolu. non xanaa affaire bi daw yaram rek ndax mbër mi moom champion la ñun ñëpp ñoo war a mobiliser wu rek pour jàppale ko ndax doomi gox bi la quoi doomi Jagle la doomi Sokone doomi ñoom Baato daal ñun ñëpp ñoo war a mobiliser wu jàppale ko ñu xam ne bu fi nekkee roi itam ñun ñëpp la nekkal roi waaw affaire bi daal loolu la daal moo ñu gën a motiver daal pour ñu ñëw pour jàppale ko. waaw ñun gis nañ tey ngeen jóge fi nga xamante ne moom moo di Ñoxoloo te yaakaar naa ne teel ngeen a jóge foofu noonu dafa mel ni yéen waajal ngeen affaire yi ba pare. non ñun lan ngay wax champion bi. non champion bi na def ndànk rek teelu sawaay xaar mu ñëw mu defal ko affaire ñu dem ñibbi. ndax ki muy bëreel xam ngeen ko. non xamuñ ko mais dégg nañ ay mbiram mais programmé nañ ko nag. waaw dañ koy defal bagage dañuy ñibbi. ah loolu nga wax de. non xoolal ñun dafa jaar ci ñun rek mais instant bi ñun du pour moom quoi li suñ kanam la ñuy topp. macha allah loolu day dal na xel. incha allah waaw ñi topp ci ginnaawam bu ñu waxee loolu de war nañ ko gëm. non noonu lay demee sant dañ entraîné dañ ko liggéey de combat bi. dañ ko parel te caaxaanuñ ci sax. man gis naa ne sax combat bi jaral na leen. waaw incha allah noonu lay demee. jaral na leen bu baax ndax waxtaan na ak champion léegi. mais mel na ni lépp pare na. non incha allah non pare nañ ko côté gu ne. fi mu ne nii daal jël bagage yi dugg stade. waaw rajaxe ko. kese comme ni mu koy defee daal ñu ñibbi si waaw moo noonu ci kese des. waaw comme ni ñu tàmmal daal. Sénégal jëm kanam. waaw ñun loolu la ñuy xaar ci moom quoi. mais noonu lay demee merci. macha allah kontaan nañ bu baax. merci beaucoup waaw. jërëjëf.